allo asalaamaaleykum. waaleykum salaam. Kookal la. lan mooy kookal la. amee ma numéro bi yow la kan. man la. wala ba ma fontoo wax ma yow la kan. man la sàcc bi. sàcc bu ñëwoon démb su guddi sàcc sa xaalis banque. kon yow yaa am sàcc. léegi da nga sàcc ba pare wala. déedéet pareeguma waaye loolu taxul ma woo la. loo ngay doyee kon. tey suba dama yeewu taal télé bi moo gisee si journal bi ni ne dañoo sàcc say 15 millions sa banque bàyyi. waaw yaa ko sàcc. tey moo tax ma wax ko police bi. ma ni est-ce que 15 millions laa jël. bul ne tontu ma dama ni ndax 15 millions laa jël. léegi yow ñaata nga jël. 500 000 rek laa jël léegi yow lu tax ngay wax ni 15 millions moo réer faal. bàyyi faal. so yow ñëpp ay sàcc lañ. bon. léegi ba ma ni 15 millions dañ sàcc samay assurance daf may delloo samay 15 millions yi. kon tamit yow sàcc nga ko man. déet niveau sàcc yi bokkul faal. waaye def nga lu baax bi nga ma sàccee 500 000 léegi damay am 15 millions. non kontaan si yow. jooy naa ba panku léegi séddoom nu muy demee. yow nit nga est-ce que. saa waay man boo ma wayee di loo yaa ngi may dégg sama liggéey bi doo ma ko yàqal sàcc nekkul lu yomb damay yeewu 3 heures du matin si taw bi dem banque loolu yombul man jëluma lu dul 500 000 nga naan 15 millions bëgguma dugal bëgguma lii de. poussel fii waay.